di leen siyaare di leen jaajëfal di rafetlu bu baax topp gi ngeen ñuy topp di am jàngat bu ndaw rek bu ñuy def ci li xew ci jamono yi dañuy dégg sëriñ si ni saaga sëriñ si ni dal seen kaw mu bëri lool mu nekk actualité jamono ji maanaam télé yeeg foo dugg réseaux sociaux yi moom la ñuy waxtaanee man nag ma am jàngat bu ndaw bu ma ciy def nañu commencé tag rek ci kañ la xew loolu yaakaar naa du mi ngi doog a xew bu ñu fàttalikoo am na benn ku nekkoon bitim réew bi fi Ablaye Wade di nekk mi ngi nekkoon bitim réew daana saaga sëriñ si xam naa loolu bi mu jógee bi président Macky Sall faloo ñibbisi na Sénégal ñu fal ko ministre ci Sénégal te moom daana saaga sëriñ si épargne wul woon kenn sëriñ yépp la daan saaga. Deuxièmement ñu ñëw am benn député bu nekk Assemblée nationale ñu dégg ci kàddu mu wax ni sëriñ bu fi bindoo ni tama ñu tëggee la ñaari boor sëriñ bu fi respecté wul Macky Sall ñu teg la sa président Macky Sall ñu teg la sa place mais loolu lu ko gën a ñaaw amul. sëriñ amul tudd tur mais dafa généraliser sëriñ yépp jël seen wàll ci nar wi mu ni sëriñ bu fi bindoo ni tama ñu tëggee la ñaari boor ni sëriñ bu fi respecté wul président Macky Sall ñu teg la sa place loolu pour sëriñ yépp la waa léegi loolu lu ñu ko bëgg a tuddee loolu bu dul saaga lan la luñ ko bëgg a tuddee loolu wax ju ñaaw la jëm ci kanamu sëriñ te bàyyiwul benn sëriñ moo tax nag nañu xoolaat bu baax a baax mbir warul am rek ñu bëgg ko jiiñ kenn buñ saaga amee ñu ne booy passé fii la booy nangam non demeewut noonu parce que gis nga ñi ne ci réseaux sociaux yi di saaga ka wax lu ñaaw dëkkuñu Pastef bokkuñu fa ñoom xañ yeneen groupe lañ bokk ay yeneen association nangam yooyu noonu ca lañ bokk di saagawaate mais Pastef xam nga luñ gëm am nañ procès bu ni dox xam nañ fi mu ñu jëmee mooy avancé réew mi jëm kanam ca loolu ci la ñu jëm. ca député boobu ñu di leen fàttali rek Benno Bokk Yaakaar la bokk muy Amy Ndiaye Gniby Benno Bokk Yaakaar la bokk ki ñu fal ministre tamit dama jàpp du tudd xaw ma Souleymane Sy Diop la tudd xaw ma aussi moom it Benno Bokk Yaakaar lañ ko falee te moom doon na saaga sëriñ si nekkul woon Sénégal mais ba ma la muy ñëw Sénégal doon na saaga sëriñ si yu bëri di fi am bërki démb ngeen fi dégg nit koo xam ne li mu def lu ñaaw la dañuy tudd turam Mbaye Peex taxaw na fii seen Cheikh Thioro Mbacké ñëw teewal Ousmane Sonko koo xam ne kilifa la bokk ci yoonu Maam Borom Touba di sëtam nga dégg muy wax ci suuf ne waroo ko fi woon a tudd pourquoi waroo ko fi woon a tudd xanaa Ousmane Sonko du sénégalais pourquoi waroo ko fi woon tudd ñu jógee ci loolu ngeen dégg fi nit taxaw daan défendre Sonko muy Bamba Fall xëy ni di wax ji rëcc ko mu ne Ousmane Sonko la ñuy attaqué tey loolu lu ko gën a ñaaw ci Sénégal amul. gis nga li ñu war a jàngat ci Sénégal du lii ñuy wax naan sëriñ si ni saaga nangam comme sëriñ bu fi jàpp ni dañ koy saaga rek ka koy saaga mooy ki naan sëriñ bu fi bindoo ni tama ñu tëggee la ñaari boor sëriñ si kenn saagawu leen ki leen di saaga mooy ki leen naan sëriñ bu fi bindoo ni tama ñu tëggee la ñaari boor loolu ku ñàkk respecté sëriñ ak ñàkk xam kan mooy sëriñ moo tax nga koy wax. ñi ngi jaajëfal ñëpp nag wasalaamaaleykum wa rahmatullah.